asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di ziar tey ñu war a continuer ba tey ci programme boobu ñu tàmbali pour ñi nga xam ne dañoo bëgg a def carte permesso di soggiorno per lunga durata ñu war a def tey benn prova di comprensione scritta mooy loo xam ne ni lay jox benn document nga xam ne yaa koy yëral sa bopp boo ko liiree pare après nag nga dem répondre question yi nga xam ne moo ci topp moom lay àndal. ñu war a wax tey jii ci foglio illustrativo dello sciroppo Gola-Sana maanaam sciroppo muy sirop bi ñuy wooyee Gola-Sana moom la ñuy expliquer fii foglio illustrativo mooy tey boo jëndee garab ci biir garab bi ci kees gi am na benn kayit bu ci aw kayit bu ci nekk kayit woowu ci la ñuy joxe indication yi naka nga ko war a naane ak kan moo ko war a naan ak ni ñu ko liggéey yépp foglio boobu nag moom lay expliquer fii. mu ne lo sciroppo per la tosse Gola-Sana sirop bi nga xam ne pour saqat la tosse mooy saqat bu ñu koy woowee Gola-Sana è un medicinale fatto solamente con elementi naturali mu ne medicinale garab la boo xamante ni ñu ngi ko defaree ay éléments naturels donc solamente ñoom dong lañ ci def non ci sono al suo interno prodotti chimici mu ne ci biiram amul ay produits chimiques du naturel dong lañ ko defaree. Lo sciroppo Gola-Sana sirop boobu ñu woowee Gola-Sana calma la tosse dafay calmer saqat in poche ore ci ay heures yu néew e ha un piacevole sapore di ciliegia te bu pare ci biir boo koy naan dafa neex day mel ni day am benn guub ciliegia mooy cerise mooy fruit yu noonu yu rouge yooyu ñu woowee cerise. Non tutti possono prendere il farmaco mu ne du ñëpp ñoo ko mën a naan nag du ñëpp ko mën a naan è sconsigliato mooy diggaluñ la bu néew bu fekkoon daal bu bindoon conciliato rek te boolewu ci s bi mooy dina la conseil dina la diggal mais bu ci s bi bokkee rek sconsigliato ngay wax maanaam mu ne diggaluñ la conseil wuñ la c'est déconseillé alle persone che hanno problemi respiratori pour ñi nga xam ne dañoo am problème respiratoire comme l'asthme comme ñi asthme ñi am asthme ñu waruñ ko naan et alle persone che hanno allergie alimentari ak ñi nga xam ne dañoo am allergie alimentaire ñoom it waruñ ko naan. L'uso del farmaco è sconsigliato anche alle donne in stato di gravidanza mu ne utilisation farmaco garab boobu tamit dañ ko diggaluñ ko maanaam dañ ko déconseillé jigéen joo xam ne dafa nekk in stato di gravidanza maanaam dafa tollu diggante et ay bambini sotto i 6 anni ak xale yi nga xam ne amaguñ 6 ans sotto i 6 anni mooy amaguñ 6 ans di état ci at. Lo sciroppo non ha incompatibilità con altri farmaci mu ne sirop bi nag amul incompatibilité ak yeneen garab maanaam newul nii booy naan yeneen garab rek mënoo ko naan moom amul ci problème moom mën ngaa naan yeneen comprimé bu pare di ko ci boole yeneen garab di ko ci boole. Per cui si può prendere lo sciroppo anche assieme ad altre medicine mu ne kon loolu tax na sirop bi mën nga ko boole ak yeneen garab medicine mooy garab farmaco tamit mooy garab. È preferibile prendere lo sciroppo lontano dai pasti mu ne nag li gën muy sirop bi maanaam daa war a sore ak lekk gi maanaam doo lekk subito rek daal di naan sirop bi lontano dai pasti lañu wax. Non bisogna superare i 3 cucchiaini al giorno mu ne waroo dépasser tamit ñetti cuillères yu ndaw yi cucchiaini mooy kuddu yu ndaw yi par jour ñett yi waroo ko dépasser par jour. Per ottenere il migliore risultato si consiglia di prendere lo sciroppo per almeno 4 giorni consecutivi pour am résultat ottenere mooy avere résultat bu migliore bu baax mu ne si consiglia gis nga baatu consiglia fii ak baatu sconsigliato fii ci kaw si consiglia mooy dañ laa digal dañ laa conseiller nga jël sirop bi pour 4 jours au moins yu tegaloo waaw boo ko naanee benn fan rek mën naa bañ a am résultat mais boo ko naanee 4 jours yu tegaloo mën nga am le migliore risultato. Durante la stagione invernale jamonoy hiver nag prendere un solo cucchiaino di sciroppo ogni giorno aiuta a non ammalarsi mu ne chaque jour boo ci jëlee benn kuddu bu sirop bi dalay dimbali ba doo ammalare doo feebar ammalarsi mooy feebar. In ogni caso non bisogna superare i 2 mesi mu ne ak lu mën a xew nag moom bul superare bu dépassé 2 mesi consecutivi ñaari weer yi tegaloo di uso dello sciroppo maanaam sirop bi ak lu mu yàgg tamit bu yàggee bu mu dépassé 2 mois yoo xam ne dafa tegaloo. Se volete altre informazioni bu fekkente ne da nga am soxla yeneen information ci sirop bi a proposito dello sciroppo ci sirop bi Gola-Sana potete chiamare il call center della ditta farmaceutica
al numéro vert mu ne mën ngaa woo call center Dita bi nga xam ni mooy Dita pharmaceutique bi nga xam ne mooy defar garab boobu ci numéro vert bii nii mooy 876 65 38 890. léegi ginnaaw bu ñu defee ba ñu liire texte bi boo ko liiree comprendre ko léegi da ngay ñëw fii ci suuf comme ni nga defoon sànq rek tontu ay demande. léegi dafa ñëw ci kaw ne lo sciroppo Golasana contiene solo elementi naturali mu ne sirop boobu nga xam ne mooy Golasana ay éléments naturels donc le contenir ñoo ci nekk. È vero, ed è vero. Lo sciroppo serve per curare il diabete mu ne sirop bi moom njëriñam moo day faj curare mooy faj diabete li ñuy wax diabete è falso. Le donne in gravidanza non devono prendere lo sciroppo mu ne jigéen ñi nga xam ne dañoo tollu diggante waruñoo jël sirop bi è vero. Non bisogna prendere lo sciroppo per più di un mese consecutivo mu ne sirop bi waroo ko jël lu ëpp 1 mois yu tegaloo déedéet 2 mesi la waxoon ci leçon ci kaw kon bii falso la. Si può chiamare un call center per avere informazioni solo sullo sciroppo mu ne bu fekkee da nga bëgg yeneen information ci sirop bi mën ngaa woo call center bi è vero. kon mbokk yi ñu yemale ko fi bu benn yoon incha allah jërë ngeen jëf.